fi ñu nek moy ndiarém kër gu maggi fété talib penku fofu moy kër sayyidna omar si man dé dugg na fa agn na fa rër na fa ndékki na fa wayé lolu man gisuma ko yu ñaaw yoy ñuy wax nonu sama aqulay lay wax dé man gisuma ko bay fa la am ndongo rek la ñoo fi indi tam moy ñoo fi gis fi luma doy ma tok fi vraiment ma gis lo xamantene moma gënal jang bi ma japp ci lepp lu yalla bañ mom amu fi lepp lu yalla bañ amu fi yonent bi dafa wax ne min sa'adatil mar'i tarkuhu ma la yahni ma la ya'nihi bok na ci taxab nit ki mu bay lepp lo xamne taxuko jog mom mbir yoy ko serne wu ko dal te julit dañu bay xelne julit du fen te borom xam xam yaang may deglu mën nañ ma deg khadim rasul ahmadul khadim amna fu mu tut ci terem yi ci fen neena aras limu reey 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 fen rek mo koy yengal dina nit ki dañay genné ci gemeñam fen wo xamne day bayeko ci gemeñam dem dal ci piyey aras ci piyey aras yengu bu piyey yengo suñu borom day laaj dan mo yengay tam aras bi mu ne fen fenu diw la suñu borom modu koka malaka yeb dal dikoy mod kon fen motna moytu te doomu adam dama fogg ne binde mu manti don fu sekontene da nga yem ci sa ayibu bop mu doy la sik kon do tal di sentu ayibu sa morom xam nga definir moy wax ni nimu don way man dal limako meuna wax moy mom daf ñukoy wax mom du serigne serigne lañ wax way mom du gëreñ njit la gidd la nim koy waxe dafa melni ki li nga may wax dafa xawa jaxal yaay kan nit mbinde mo gis rek jaamu yalla kon man mi ngay laaj man sayidina umar si lay ma tuddé la ma sama wajur tuddé may jaamu yalla nak buma budul bokale yalla ak ken ci waxtu yi mako santé day mune ni ko wax waye waxtu bi ko yalla dogalé bi mu dogalé souf fi rek la dogal ne fi war na fi liggé waye waxtu yi mako santé nak ba 88 ci bobé la ko sant la ko tambali liggé ci ndigal yalla nak mi ñi bokk bind ak rasulillahi ak khadim rasul bo jëlon fi be fu adina yam nit ña fa nek ñepp nga bo leen ñew mu ñu ci liggé ben ñax bu tonni liggé bind ndigal yalla man la ko digel ma koy liggey waye dong mu ko liggey ndax dañ leen di wax rek jaral fi ñu jaar noon waye liggey bu toll ni bisé ni ré ni té du tabax du weñ wax deug yalla xam nga ni li amul keneen ku ënd mu ko chinois mu ko alman mu ko français mu ko américain mu ko amul benen bindep bo xamne mun nako def te amul machine te ki semay loxo la koy defé waye amalul ilmi fi kitabillahil aziz dedet ndax ñi ci liggey guddi bokku la ñi ci liggey bi ñi ci liggey guddi mag yalla rek ñoo ni xam waye ñi ci liggey becc ñoo ni day mun na la xam moy digënté talib té ay ñu goor rek ñoko liggéey and ak man way man ma koy liggéey ndax liggéey bo gis dañ lay jappalé wala du dox dama len di défaral bi ñu xamné buñ fi jaaré ñom mën nañ jaar ñu jaar buñ jaaré rek mu melni ni mako yalla diktalé kon lati yani raïs man may njit bi may woné may xamlé may nat may sampu may redd waaw ci katunu yalla yonti bi waye may tamen amna njit imami sayr tani bin nasmi wal nasri wal tunawil bi bu fekk do na kañaan nga xamni dañu añaan
ne li du feñ ndax amul ben serigne bu ko fi musa def jël liggey bu ton ni liggey ko alquran bu mu daj te mo dak tabax mo upp dole tabax waye mo gëna dagan tabax te lepp l'islam ko mom keur gi nga gis ni lak nañ ko ci suma kaw ñaari yoon té bobu liggéey sax mo daxone bi lak biñ ko lak yépp rek kañaan ndax man duma dem keur kenn keur bour bi keur gouvernement sax duma ci dem duma dem keur kenn duma den kenn budul khadim rasul yonnati bi sallallahu alayhi wasallam alquran liggéey jaamu yalla li la xam té li xamuñ ko man xawma ci sëriñ buy talal loxom ay bour ak ay bouri adina ki ay ki bouri adina bi amna ko ko jox koko moy kan moy bour budul de du fatu du nelaw du gemetu koko moy sun bour man